Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ku topp Fall 94 Walf Sénégal. Allez la Lion rek voilà ca kaw ca kanam rek def leen ko comme seen mag yi niñ ko defee voilà gaynde yi tamit voilà seen deuxième sortie Algérie mi organisé moom lañ doon dajeel dóor nañ Algérie 3 bi voilà kon lii mooy li nga xam ne mooy résultat yi tukkee fële ci Algérie compétition bi nga xam ne moins de 17 ans yi ñoo koy def foofu noonu yàlla na yàlla taxawu leen waaw jàppale leen ñu jaar fi seen mag yi jaar voilà kan sport bi loolu lañ leen ci indil gaynde yi moins 17 ans yi dóor nañ Algérie moins 17 ans 3 bi à 0 voilà kon yaakaar naa ni match bi jeexagul woon waaye 3 bi à 0 daal la mujjee woon voilà kon daal gàcce ngalaama équipe nationale bu Sénégal voilà équipe nationale bu Sénégal parce que Sénégal moo représenté foofu noonu Sénégal xale yi ñu dem ñoo représenté Sénégal foofu noonu voilà kon nag ñu xam ni wax dëgg yàlla